tey nag ñëw naa parce que dama ami pexe tey ñëw naa parce que président Macky Sall moo ma ne urgence laa bëgg ci stade Mbacké waaye la ca tegu mooy xalif général des Mourides dafa nekk yitteem waaw boo dee jawrin bu dégg ndigal nag ki la dénk wax la ngay taalibe murit xalif ba wax la képp ku xam àdduna war ngaa xam ne yaafus mënat cee am place. ñaareel bi ministre Matar Ba ak kàddoom yu jéggi dayo yi di wane ne sëriñ bi moo leen jox ndigal ngir ñu tabax stade bi Mbacké di kàddu yu ñaaw ak coow lu bari lim àndal waaye mbokk yi nañu tey tuuti xam ne Matar Ba lii muy wax waxi Abdou Mbacké Ndaw la. Abdou Mbacké Ndaw meeru Mbacké ca seen jotaay ba moo njëkk jël kàddu wax ne am nañ ndigal ci sëriñ bi ngir tabax stade wane sax ne moom moo dem ci sëriñ bi wax ak moom ba mu jox leen ndigalu nañ tabax stade bi di kàddu yu ñaaw yu safaanoo ak dëgg kàddu yoo xam ne ku koy déglu say nopp koy njëkk yàbbi mu wóor la ne kii li muy wax dara du ci dëgg moom ci boppam xam na ne li muy wax du dëgg waaye sa dëgg-dëgg nag kenn seentuwut woon ci ku mel ni Abdou Mbacké Ndaw moom mi nga xam ne surtout Serigne Touba radiyallahu anhu la liggéeyub Serigne Touba bi ak lu koy setal waroon koo yitteel tey mooy wor Serigne bi nas ay pexeem dem ca Serigne bi ñëw taxaw ci kanam àdduna yëpp ne Sëñ Muntaxa ko jox ndigal ci ñu tabax stade bi Mbacké te yàlla xam na ne lan mooy stade lan lañ fay def ci ay xeeti foo mooy yàlla sëriñ bi xamut ko bëggut ko joxewu ca ndigal kon ñii di wax muy Matar Ba muy Abdou Mbacké Ndaw seen waxi bopp dong la ñuy wax waxi seytaane rek la ñuy wax waaye sëriñ bi lan lay digle ndigalu yàlla subhanahu wa taala ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigalu maamam sëriñ Tuuba radiyallahu anhu waaye tabax ab stade sëriñ bi joxewut ca ndigal tey joxewut ca ndigal ëllëg kon mbokk yi nañu ragal yàlla te bàyyi yi ñuy def waaye di waxaat lañu waxoon rek Abdou Mbacké Ndaw Matar Ba ak kudul ñoom buñ ñemee def yi ñuy def di sos yi askane ko ci sëriñ bi li muy wane mooy ñi ci pegg sëriñ bi di ko jàppale ci liggéey yu mel nii war nañoo takkaat seen laxasaay te xoolaat seen doxin nañu bàyyi xel ne sëriñ Muntaxa yaakaari taalibi yépp ak jullit ñëpp ñi bëgg lu baax ñëpp seen yaakaar dafa rëy lool ci moom te bëgg-bëggam ak jubluwaayam ak taxawaayam umpul benn taalibe ñëpp xam nañ ko kon bu Abdou Mbacké Ndaw mënee dem ci sëriñ ba génn di wax ne sëriñ bee ko jox ndigal ngir mu tabax stade day wane ne lawoon ba léegi woneegul te kat yu baree bari nit ñi daan ko jàmbat rafetoon nañ njortu ci ne lépp jeex na waaye maal asaf lii mooy wane ne ba léegi am na ay kilifa yoo xam ne liggéeyub Serigne Touba bi lu koy baaxal lu koy yëkkati lu koy jëmale kanam rek moo leen waroon a yitteel waaye ñi ngi toog ci pegg kilifa yi toogaayu àdduna nekkal fa rek nitu àdduna di nos ay pexe ki complot ngir yu mel nii di mën a am te lii lu doy waar la lu war a jeex la